واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. billahi mina shaytaani rajim bismillah. mbokk yi ñu leen nuyu leen ziar bu baax. ñu ngi fii ci Daaray Kaamil di leen leeral liggéey bi nga xamante ne moom lañ fi indi ànd ak sëñ Abdou Khadir Jili Mbacke mi nga xamante ne macha allah moom suñu Cheikh May di ko xamante ni macha allah yëngukat la lool ci wàllum mbind mi nga xamante ne mooy mbind mu bees mi nga xamante ne ci wàllum arab ba nit ñi mën koo jëriñoo dëgg yàlla mu liggéey ci liggéey bu yaatu ba mu ci dalee liggéey yàgg na lool ak barab bi wax dëgg yàlla ba tey yàlla dogal mbind mi tasaaroo tey ba ñëpp mën cee jëriñoo ànd kook sëñ Modou Kañ mi nga xamante ne moo ànd ak moom ci liggéey bi moom it muy jàmbaar lool ci liggéey bi ñu ñëwoon tey indil nag Daaray Kaamil lenn ci ay téere yoo xamante ni ñoo ko defoon ndax macha allah lu ñu def ci wàllu mbind bi danañ ko indi nañ fi ay tome 1 bi tome 2 bi tey nag ñëw indi tome 3 ak 4 ci barab bi ci wàllum salawaatu ala nabi wala zikrullah wala diwaan quran yooyu wala lu jëm ci wàllum maanaam salaatu ala nabi wala asmaul husna yi si bëree bëri indi nañ ko fi mu nekk liggéey boo xamante ni wax dëgg yàlla amul liggéey bu gën a màgg ci yoonu murit amul liggéey bu gën a kawe ndax Seexul Xadim léppam lii la woon léppam mooy taxaw lislaam taxaw liggéeyal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xam-xam ndax moo ne woon karaamati xatti yaddi jëf jooju nag ñoom ñi jëmal nañ ko ba tey mbind mi fu ne ci àdduna ñu ngi koy xam ndax nit ki moom pour nga mën ko xamle il faut nga jël am mbindam tasaare ko ba ñëpp xam ko ñi ngi wax ñi ngi def ay conférence def ay màggal di def ay gàmm macha allah waaye nag bind mi mooy gën a tax communication bi gën a jàll surtout nag ci mbind mi nga xamante ni moom lañ ko gën a xamee mooy xattu sarxi bi nga xamante ne tey ji àdduna bi ñu baree ñu ngi koy jàng ñun ku ne xam nañ suñu mbind mooy xattu maxrib bi nga xam ne moom lañ yor ñun ñoo ko mën a jàng ak waa Mauritanie ak waa Maroc waaye bu dee mii nag international la fépp ci àdduna foo dem ñu ngi koy topp di ko jàng kon ngeen ni leen ziar bu baax leen di rafetlu lii ngeen defal Daaray Kaamil bi ko Cheikh Khadim ci ndigalu Cheikh Moustapha Diatta mi nga xam ne mooy kilifa gi mi ngi koy rafetlu bu baax nag di ko ànd ak yéen ndax lu ngeen liggéey rek indi ngeen ci Daaray Kaamil wàllam ba lii ci mujj tey ñii nii ñëw fi tey ji nga xamante ne mooy altine talaata ci barab bi pour indi liggéey bi nga xamante ne moom lañ jot a mujj a liggéey kon dañuy jox sëñ Modou Kañ rek mu jéem a cee leeral ay liggéey bi ak ay taxawaay ci ndigal sëñ Abdou Khadir. maaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñuy seetaan ak di ñu déglu ñu ngi leen di leen siyaare ñu ngi yëkkati suñu kàddu rek ci ndigalul suñu kilifa gi ñu àndal ñu yennuñu ngir ñu ànd liggéey bi nga xam ne muy sëñ Abdou Khadir Mbacke Jili moom sëñ Cheikh May liggéey bi nga xam ne sëñ Mouhamadul Mountakha yal na ko yàlla yokk ak wér te yàggal ko fi lool moo ko digle di ko jëf am kuréel goo xam ne nag ñoom la ko dénk ngir jublu si lu may rek ngir di ko suñu Ousseynou waxee léegi yaatal ak wane njàngalem sëñ bi ak wane liggéeyam sëñ bi ndax moom bi ku ne xam ne bi ñëwee lépp lu jëm si wàllu xam-xam ak wàllu luy yaatal mbindum sëñ bi ak wàllu xam-xam ñu xam sëñ bi rek ci la taxaw ba taxoon mu defoon ak kuréel goo xam ne nag woo ay kilifa yu mag jiital ci doomam sëriñ Cheikh Fatma Mbacke moom sëñ Moustapha Bassirou ngir mu taxawee ko ngir mool ak taxaw ñu seggaat mbind mi nga xam ne moo fi nekk ñu bind ko mbind woo xam ne ni dañ koy topp gu wér goo xam ne borom xam-xam ñoo koy topp ngir bëgg ñi bindaat ëllëg wala ñi bindaat ci jamono ji ñu nekk di si xool di si toppee fekk lu jiitu loola sax bi mu amee xalaat boobu ku mel ne suñu Alhaji Mbacke moom suñ Moustapha Absa yal na ko yàlla dolli leer nekkoon na ci liggéey bu rëy moom it ba nga xam ne sëñ bi xalaat na loolu mu gis ne moom liggéey na si liggéey bu bëri mu jël liggéey boobu nga xam ne jëloon na ko muy mbind ma mu daal koy moolaat ci kuréel googu nga xam ne mooy tudd karaamati xatti yeddi muy sëñ Cheikh Fall ma jiitu ko sëñ Khalil Mbacke mu suñu saaf sa sëñ Abdou Khadir mi ak suñu wax sëñ Ibrahima Lo sëñ Alsane Diouf ak sëñ Mbacke Abdourahmane ak sëñ Abo Mbacke Basir Mor ak sëñ Mountakha moom sëñ Mamour Bakala ñooñu nga xam ne dañ ci xëy di si gontu ci yenn di seggaat mbind mi nga xam ne ngir topp ko ba nit ñi mën cee sukkandiku ñu jël mbind moom suñu alaaj moomee nag daal koy tàmbalee daal koy topp moom it ba jot ci génn diwaan yu bëri yaakaar naa indi nañ ko fii si Daaray Kaamil
ginnaaw ba it sëñ Jili mi it naka jekk moom ñëpp dañ ko see xamee nga xam ne moom it bi sëñ bi amee yéen a jooju ni ko suñ borom dimbalee rek mooy gannaaw amoon na ci mbindum bi nga xam ne mooy yaxi mbindum maxrib bi ni ko suñ Ousseynou waxee suñu alaaji moom kon loolu xam nga yombal na ko waaye bi suñ Jili ñëwee moom it mbind mi nga xam ne mënut a ñàkk ndax mooy tasaare mbindum sëñ bi ci àdduna bépp sëñ Jili moom da cee taxawaay bu rëy boo xam ne naka jekk moom mi ngi ci da koo yombal kon ndax dafa daal di ñëw rek daal di koy jël ñu daal di jël mbind moom rek kuréel gi di toog di ko topp di ko yaxal di ko topp moo xam ne daal bu ëllëgee képp kuy bind xasida wala nga bëgg a topp xasida boo si sukkandikoo ba sa yàlla di nga am lu leer ndax ay borom xam-xam yi ma lim ak ñeneen ñoo xam ne nii dañ ciy dem di laajaat loo xam ne daal lënt ci mbind mi ñoo koy taxawee kon ci ndigalul suñu Cheikh Fatma Mbacké ci la ñu ñëwee nii indi li nga xam ne saa yu génnee sëñ bi day wax ne nañ ko yóbbu ci daare kaamil ak jumaa ji ak makkatabaat yi nga xam ne mooy kër yi xam-xam yi nga xam ne moom lañ bëgg ngeen mu tasaaroo looloo waral suñu jotaay bi saa yu génnee rek dañ daan ñëw ñu daan fekk sëñ Moustapha Diatara yàlla na ko yàlla dëgëral moom it wéral ko muy taxawaay bu rafet ci daare kaamil bi loolu daal sëñ bi moom la ñu amoon ci lu ñu war a yokk ci ndigalu sëñ Jil mi nga xam ne moom la ñu yónni ngir ñu indi liggéey bi nga xam ne sëñ Mouhamadul Mountakha moo ko wax ñu tasaare ko indi ko fii si daare kaamil ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom liggéey bi tasaare ko ci mboolem réew mi tiyaaba yi ak may ñu jàmm ak dal ci réew mi ba liggéey sëñ bi gën a yaatu ba ñu am jàmm barke Cheikhul Khadim. jërëjëf sëñ Modou macha allah ci kàddu yi am na solo comme ni nga ko waxee rek wax dëgg yàlla diñ ci teg leen ndax leer na nañi kon daal ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm ndax fii moom mooy nday ji mooy lépp ndax lu bare bari ci xaside yi ci téere sëñ bi mi ngi fi waaw moom mi nag wax dëgg yàlla amuñ fayam ndax it liggéey na fi lu rëy moom sëñ Abdou Khadir mi ba mu ko dalee tàmbali ñu bari jàppoon nañ ne woon sax li mënta nekk ñu bare bari gis nañu jàpp ne mënta nekk waaye nag liggéey lu baax moo mel noonu fi muy sottee moom ñëpp ci jëriñu ñaan yàlla suñu borom gën ko kàttanal gën ko wéral yokk aw fanam ba yéen a ji am yàlla defal ko ci bàkk Seexul Xadim kon ñu ngi leen di sant bu baax ci ndigal sëñ Moustapha bi nga xamante ne mooy kilifa gi ñaan yàlla suñu borom yàgg leen ko taxaw ngeen koy taxawoo di ko yàgg ànd ak ñun wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf waj'alhu da'ban maskana at-ta'allumi wa mawdi'a al-fikrati wat-tafahumi wa maskana al-irshadi wat-ta'limi ومسكن التصويب والتفهيم